الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam santade sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul waaye di ko jaar nag ci buntam ba nga xamante ni mooy suñu wasila maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan mbokk yi nag ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaqa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp jotaay bii nag saa yu amee ci waxtu wii xel yëpp day dem ci waajtaayu màggalu Daaru Salaam ku ne xam na ni saa yi suñ génnee kori rek dañu daal dëgmal bis bu mag boobu nga xam ni ci la Seexul Xaddim liggéey li woon boromam subhanahu wa taala ba mu gërëm ko mu ñibbisi fii ci réew mi waaye ñëw sa gane si rakkam ja taalibeem ba maam Cheikh Anta fii fi Daaru Salaam bis bi nag war a nekk le 19 juin 2022 ñu koy waajal di ko waajale setal dëkk bi am ci ndigal nag ci Serigne Abo Mbacke xalifa Cheikh Abdoul Mamoun ñu koy ñaanal yàgg gu ànd ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Mamoun ak mboolem njabootu borom gaawaan gi yëpp bis boobu nag moo waral jotaay bi tey ñu ànd ko nag ak njabootu Serigne Abo moom moo tudd léegi Serigne Cheikhouna Mbacke Ali mi ngi nii toog ak Serigne Mbacke Madina moom Cheikh Modou Rokhaya ñu teew fi ci turu Serigne bi ànd ko nag ak taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi Serigne bi jox leen ndigalul liggéey bi ñu ngi daayira yi ak mbootaay yi incha allahu rabbi dañ ci yëkkati ay kàddu jox ko ñenn ci mbooloo mi ñu wax woote bis boobu nga xam ne moom lañ bëgg a def ngir waajale ko màggal gi ngir setal dëkk bi mu war a nekk nag àjjuma bii ñu jëm le 10 juin incha allah fii ci Daaru Salaam. sëriñ bi wax na ne mi ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Daaru Salaam ak gaawaan ba ci Mbàkke ba dem ba ca sanc ya waane fàttewut mboolem waa daayira yi nga xam ne ñoo nekkee Touba ak li ko wër nee na mi ngi woo it association yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak féete ba ca Touba ba ca Santhia nee na bàyyiwut kenn bàyyiwut ñenn sëñ bi nee na mi ngi woo ñëpp képp koo xamante ni kàddu gi agsi na ci yow rek nga jiite association wala daayira nee na mi ngi lay woo ci bis bi ngir ñu fexe ba mboolem mbalit wala taq-taq bu nekkee ci Daaru Salaam ñu génne ko fi ba gàññi buñ dikkee ci kàttanu ak yàlla mën a màggal ci jàmm ak salaam ndaxte màggal gi set moo ci jiitu ak sell. di nuyu nag njabootuk Daaru Salaam gépp rek suñ kàddu yi nag ñu di ko yëkkati ci kàdduk soxna Ndey Jóob mi nga xam ne mooy jëwriñu mbalem Daaru Salaam suñ kàddu yi ci moom lañ koy yëkkatee. ñuy woo képp koo xamante ni soxna nga rek nekk ci diggante Daaru Salaam ak Mbàkke ak Touba di la woo ci mbalem Daaru Salaam mi nga xam ne moom la ñuy waajale màggaluk Daaru Salaam xam ne at mu ne dañ ko daan def ren jii tamit ñu ngi koy defaat képp koo xam ne soxna nga wala nga bokk ci groupement wala nga bokk ci mbootaay wala nga bokk ci association ak noo mën a bokkee Daaru Salaam rek ñu ngi lay woo ci mbalem Daaru Salaam mi ndax suñuy balekat ñun jigéen ñi ñun lañ koy defal ñun jigéen ñi Daaru Salaam ñuy waajal màggal gi ñu organiser mbale ñun lañ koy defal ndax ñun lañ ñoo waroon a bale suñuy kër bale suñuy mbedd kon nag suñ demee tey bay organiser mbale ñun jigéen ñi ñoo war a njëkk a génn na jigéen ñëpp génn takku kenn ku ci ne commencé ci sa buntu kër wuti ca pénc ma ñi nga xam ne mën nañ ko it ñëw ca xéewal ga defar xéewal gi jox ko ñi nga xam ne ñooy nekk ci mbale mi. ñu ngi jël sunu kàddu gu xeebu gi di woote si mbale mi nga xamante ni mooy mbalem Daaru Salaam mbale mi nga xamante ni dañ koy amal ginnaaw bu ñu waajalee bu ñu jàppee bisu màggal gi ñu jàpp ni benn àjjuma nga xamante ni moo si mujj dañu war a seetal dëkk bi te loolu moo si war a jiitu kuy teral ay gan kuy teeru ay gan da nga leen di teeru fu set fu sell kon loolu moo waral woote bi. sunu woote nag ñu ngi koy jëmee si ku am réew wax gouvernement wax ministère kon le ministre de l'environnement et du développement durable moom mi nga xamante ni moom lañ dénk lu jëm si wàllu set ak sellal si dëkk bi moom lañ siy jiital ndax te mbir mi kat kilifa aada yi ak diine yi la comme ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ teg si bopp réew mi ñu jiital loolu kon ñoom lañ siy jiital ñu xam ne ay matériels yoo xamante ni dañ koy bale soxla nañ ko lu si mel ne ay brouette ay pelle ak ay râteau soxla nañ ko lool te bëgg nañ ñu jàppale ñu si ndax soxla nañ ko ndax ay association yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi ak daayira yi ak mbootaay yi nga xam ne dañuy bale soxla nañ matériel yu mel noonu soxlawuñ ko rek ngir jëm si bale bi kese waaye dañ koo soxla ngir loo xamante ni dafiy des lu ñu si mën a jàppale rek ñu jël
beneen bi mooy bu ñu wàccaatee ba si ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor développement local muy mairie yi ñu tàmbale ko si maire bu Mbacké ki si jiitu di Gallo Ba le directeur général ak mairie bi yëpp ñu xam ne kon ñoom la ñuy def ni ñoom lañ koy defal ndax kat ñoom ñoo bis bi set ñoo war di xëy di bale ndax ñoom lañ ko dénk ñoom lañ dénk suñu baat si côté boobu kon ñoom lañ siy jiital ñu jàppale ñu si lu mel ne ay oto ak matériel boo xamante ni day bale. mairie bu Touba tamit comme Darou Salam moom ñaari mairie ñoo ko seq muy bu Touba ak bu Mbacké kon mairie bu Touba tamit ñoom tamit nañ ko daan defee rek at mu jot ñu jàppale ñu si ay oto ak ay matériels yoo xam ne dañ siy balee. waa UCG xam ne ñoom tamit suñuy partenaire lañu ñoom at mu jot wax dëgg yàlla ñu ne ñoom dañuy ànd liggéey bi CRD ba jëloon nañ fay engagement kon incha allahu rabbi dañ fa dem seetuwaat leen waaye ñoom tamit ñu xam ne lii ñu def ñoom lañ koy defal ndax ñoom dañuy yëngu si wàllu liggéey bii nii. kon daal mboole ak transporteurs yi nga xamante ni yor nañ ay camion yu benn yi nga xamante ni ci bu suuf ñoom tamit wax dëgg yàlla ku dégg suñu woote bii rek ndax dañuy mbalit mi day bari lool te lu koy yóbbu dafay jafe loolu moo ñuy xaw a yendal si dëkk bi kon nag ñoom tamit ku si am sa oto rek bëgg nañ nga ñëw abal ñu ko andi ko fii mu yendoog ñun andi nga def si gasoil su mënee nekk su mënu tamit nga ñëw rek luñ forande si gasoil ñu dolli ko si. ci ndigalul Serigne Abo Mbacké moom Serigne Mouhamadul Mamoun ak jawrinam Serigne Cheikh Anta ak njabootu borom gaawaan gépp li tàmbalee ci kër Allah gi Serigne Takko ba ci kër Serigne Abdou Gora ak njabootu Serigne Modou Mamoun gépp dale ci kër Serigne Modou Rokhaya ba ci sëñ Abo am caatam ak mboolem seexi borom gaawaan yi aju ci kër borom gaawaan yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Darou Salam muy mbale moo xam ne dañuy seetal dëkk bi muy le 10 juin di aljuma dëppoo fukki fan ci weeru juin ñu ngi leen ciy woo di woo ci Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa Baye Fall yëpp ñu ngi koy woo ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina Serigne Moustapha Mbar moom Serigne Modou Aminta di woo soxna Assou Mbacké moom soxna Daw borom gaawan ak Serigne Abdou borom dër bi moom it di jàmbaar lool ci liggéey bi yàgg koo ànd ak ñun di woo soxna maam Issa ahlu café moom it di jàmbaar lool yàgg a ànd ak ñun ci liggéey bi di woo Serigne Abdoulo Madlabul Fawseyni ak sunu bàjjan soxna May moom Serigne Moustapha Ceytu di woo tamit Baye Fallou Serigne Cheikh Anta muy soxna Ndey Diop moom it yàgg a sonn ci liggéey bi lool yàgg cee jàpp moom it ñu ngi ko ci woo ak mboolem ñu aju ci moom di woo ñi nga xam ne ñoo féete ci sañci Darou Salam yi di cité sunu baay Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Sam ak Serigne Salihou Mbacké moom Serigne Abdou Diandoum ak waa kër Serigne Moustapha Fatikan ak Serigne Fallou Tine ak jëwriñ Souleymane Diouf ak mboolem association yi nga xam ne ñoo aju ci moom ñuy mbale mi nga xam ne dañuy setal Darou Salam lu njëkk màggal gi muy le 10 juin ñu ngi ciy woo mboolem seexi borom gaawaan yi ak képp kuy soppe borom gaawaan ak képp koo xam ne mbégteem borom gaawaan sa mbégte la ñu ngi lay woo ci bis bi ci saahir ak ci baatin ci jàpp ci liggéey bi ak sonn ci bu baax jëm ci képp koo xam ne mën naa indi fàgguy xéewal indi itam muy ndox ak jumtukaay boo xam ne mën naa ñëw jàpp ci liggéey bi ñu ngi la ciy woo di woo taalibe yi Serigne Touba yëpp. ci ñëw sëñ Touba nga wuy si yàlla na ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm Cheikh Amadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu